Il y a une phrase de Nelson Mandela qui disait « Il n'y a pas de bonheur sans douleur, ni de réussite sans erreur. Tous les amis ne sont pas tes amis. Ils connaissent les prix des choses, mais pas la valeur des gens. Si tu savais à quelle vitesse les gens t'oublient quand tu meurs, tu ne vivras pas ta vie pour plaire à quelqu'un d'autre que Dieu. La conscience est la lumière de l'intelligence pour distinguer le bien du mal. Si tu veux faire de grandes choses, prépare-toi à faire face à beaucoup de haine. S'il n'y a personne pour te tendre la main, mets ta main dans ta poche et continue d'avancer. Vivre caché, c'est vivre heureux. La publicité attire la convoitise crée la jalousie façonne l'ennemi. Douleur d'hier, force d'aujourd'hui, épreuve d'aujourd'hui, succès de demain. Si l'argent et le pouvoir te rendent arrogant, la maladie et le décès te montreront que tu n'es rien sur terre. Dans la vie, aucune situation n'est éternelle. Celui qui pleure aujourd'hui peut rire demain. Le vrai bonheur, c'est Dieu qui le donne. La jalousie n'a jamais rendu quelqu'un plus fort. Fais ta vie sans penser aux paroles négatives des gens. Ta vie n'est pas Walling. Considère les paroles des gens comme des bénédictions. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat ci leçon Cheikhou tey jeudi tey ñu ngi jël les adjectifs démonstratifs yi nga xam ne soo bëggee wane dara en arabe éléments yi ngay jëfandikoo nga ni haza kii celui-ci wala ceci rajulun góor la. haza kii rajulun góor la. haza kii rajulun góor la. hazihi kii imraatun jigéen la. hazihi kii imraatun jigéen la. zalika kële rajulun góor la. zalika kële rajulun góor la. tilka kële imraatun jigéen la. tilka kële imraatun jigéen la. haulaa'i ñii rijaalun ay góor lañ. haulaa'i ñii nisaa'un ay jigéen lañ. haulaa'i ñii rijaalun ay góor lañ. haulaa'i ñii nisaa'un ay jigéen lañ. ulaa'ika ñële rijaalun ay góor lañ. ulaa'ika ñële nisaa'un ay jigéen lañ. ulaa'ika ñële rijaalun ay góor lañ. ulaa'ika ñële nisaa'un ay jigéen lañ. haza kii rajulun góor la. hazihi kii imraatun jigéen la. zalika kële rajulun góor la. tilka kële imraatun jigéen la. haulaa'i ñii rijaalun ay góor lañ. haulaa'i ñii nisaa'un ay jigéen lañ. ulaa'ika ñële rijaalun ay góor lañ. ulaa'ika ñële nisaa'un ay jigéen lañ. donc kon c'est tellement simple. kon su fekkee ku góor nga bëgg a wane danga naan haza. su fekkee ku jigéen nga bëgg a wane danga ci yokkat muy hazihi. su fekkee ku sori la nga ni zalika su dee ku góor. su fekkee ku sori ku jigéen la nga ni tilka kële. su fekkee mbooloo la moo xam ay mbooloo góor la wala mbooloo jigéen su jegee danga naan haulaa'i. suñ soree nga ni ulaa'ika. loolu kan mooy leçon bi tey yomb na mi ngoog. haza rajulun hazihi imraatun zalika rajulun tilka imraatun haulaa'i rijaalun haulaa'i nisaa'un ulaa'ika rijaalun ulaa'ika nisaa'un. mais nag dafa yóbbaale lu amul xel aussi chose. nga ne haza lii ximaarun mbaam la. su fekkee mbaamu góor la nga ne hazihi lii waaw mi ngoog ximaaratun mbaam la bu jigéen. donc su dee jigéen danga ci yokk dafay am taa. su fekkee amul taa góor la mun nga jëlagum boobu règle rek. loolu la lépp loo xam ñaa ngi koy wane. su fekkee nga xam ne masculin la da ngay jël haza. su fekkee féminin la nga jël hazihi. su fekkee proximité la. su fekkee dafa nekk loo xam ne c'est loin danga naan zalika.
su dee góor nga ni zalika su dee jigéen nga ni tilka su fekkee nag nga xam ne pluriel la groupe góor la wala groupe jigéen su fekkee jege nañ nga ni haulaay su fekkee sori nañ nga ni ulaayka loolu mooy leçon bi tey. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.